Alham Production. Come here again. Alright. Bismillahi may door alhamdulillahi may jéem sant yàlla buur bi boroomam yàlla buur bee gërëm naa la maay wuyoo ci turu borom sama la di représenter Dakar Bango fii ci micro d'or bu Alham Production 3e édition maa ngi leen di woo yéen waa Dakar Bango yëpp le 13 incha allah fële ca Balakos ñu def ba mu neex jaa ngeen jëfaat. Alham Production. Come here again. Alright. Man li ma soxla yaay ki ma koy jox sama mbëggeel yaay ki may mottali. Salaam les guys, c'est Marissa. maa leen di wax nag dañuy def benn concours bi nga xamante ni mu ngi tudd micro d'or ñu koy defee fii ci Saint-Louis man nag maa ngi représenté Xor Église léegi nag bu ñu koy defee nag ci studio bi nga xam ne moom la ñuy wax Alham Production donc maa leen di jox rendez-vous le 13 incha allah fële sa Balakos na ñëpp def teew. Come here again. Alright. man demoon naa yi di la bëgg wan ginnaaw rëy digal maa yi nara yàq sunu diggante doonte man juum naa man yaa ma jàppale. salaamaaleykum sama gaay yi waa Ndar maa ngi leen di bëggee di leen ziar di leen wax ni man la Elzo bu yaayam dëkk Mina Kursu maa ngi leen di woo si benn compétition bi ñuy wax micro d'or mi ngi amee fële sa Balakos le 13 incha allah maa ngi leen di woo yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. Alright. ku ne xam nga ki la nopp ki la bëgg te du la nax may la jàmm te di la woon luy bëggeel waay xam nga ko duy nga sama xol mu fees bëgg tay du wees taal nga ma fu ne léegi sapeur la ñuy xaar. Salut la famille, c'est Fatoucha jóge ba Ngalel maa ngi leen di woo le 13 incha allah fee sa Balakos 3e édition micro d'or di invité waa Ngalel gi ñëpp pour ñu ñëw soutenir ma. Come here again. Alright. Jongoma waaw jongoma fii laa la doon xaar ba tawte ma gersu seen la ngay ñëw di mare ma lay ree ñu dem doxi waaw jongoma kumba boy. My name is Black the Best maa ngi invité ñëpp from Ngalel ba Pikine maa ngi invité ñëpp le 13 incha allah Balakos li nga xam te ne leen moo ko waral lu dul compétition micro d'or 3e édition incha allah big up maa ngi woo ñëpp. Come here again. Alright. maa ngi ci tool bi nekk ci géej gi liggéey bu goxoon def ci génn ci biir. salaam sama guys maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay man la Eva maa ngi dëkk ba Sindone di leen jox dig daje le 13 incha allah ci Balakos ci compétition bu ñuy woowee micro d'or bu Alham Production maa leen di wax ngeen ñëw ñu neexal ko ba mu neex dëbb ko ba mu mokk. Come here again. Alright. Asan bu ba mën a way waaw way na góor jigéen mag ak ndaw way na leen nooy seen yar ak jàmbaar. asalaamaaleykum sama gaay yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay maa ngi tudd Babacar Mboup dëkk Medina Course di représente sama quartier maa leen di woo yi ñëpp le 13 incha allah fële sa Balakos dina neex dina yëngu incha allah. Come here again. Alright. ay waay buuro daale xadi sol yaay jawur la tulaali wuyul daale kuku
mes stars maa leen nuyu di leen sant di leen dooli jaar man la Abibatou seen sœur seen sis maa leen nuyu fii nga xamante ni ci compétition bu ñuy wax micro d'or nag ku ko xamul dégg nga ko leen si woo yéen ñëpp fii nga xamante ni ca Balakos mooy le 13 muy première compétition bi ñu fay njëkk def le 13 Balakos yéen ñëpp maa ngi leen siy woo ak fii nga xamante ni mooy alxam lañ si àndal yéen ñëpp maa ngi leen si woo man maa représenté waa Pikine nag bu ñu ko waxee jeexal nañ Saint-Louis. Come here again. All right. welel yo semi medi kasir non mami dor njodel semi doren jodel yo mede yima bandam badul badejo badul nani salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum Sénégal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar baax a baax ma la béy di Baaba Maal artiste mbalax man maa ngi représenté wu Pom Xor gars yi maa ngi leen di jox di daje samedi le 13 septembre incha allah fële sa Balakos ñu ngi fay def compétition bi nga xam ne mi ngi tudd Micro d'or 3e édition gars yi bu kenn tardé na ñëpp ñëw dina neex dina yëngu. Alham Production. Come here again.